am na benn suur ma wax ko kàddu yoo xamante ni nii cantaakoon yi fa nekkan yëpp dañoo dar seen gémmiñ ngir tiit ci wax bi man maa ko waxaan soxna Ayda ma ni ko Cheikh Béthio wax na ma dégg wax joo xamante ni nii ci yow su ma Cheikh Béthio amee leen bor fu ma la fekk dama lay poñe nga jox ma ko waaw turu poñe wi nag ci la nit ñëpp tiit dañu waaw ku mu ameel bor heure boo ñëwee lu mu la ameel ñëwal ma jox la ko waaw loolu la ma wax li nga wax dëgg la yaa jëf cuun lum la ameel lum la diggan ñëwal ma jox la ko te ca Mboro bokk naa fa jitaay ak soxna Ayda Cheikh Béthio soxna Batoor soxna Adja Cheikh Béthio dama koo yéem ndaxit dafa wax kàddu yoo xamante ni nii dane fàng te lu ni fàng dee su ko jeex ndax keroo daf leen di junni nit ci kanamam mu ni màggal gii ñëw lu ci waay man nanga ko def lu ci waay mënul nanga ko jéem ndax xamuñu màggal gi lu ci waay deful ren bu déwénee dina la fekk am déet daldi ni man maa ngi ci sama juróom-ñett fukki at ak ñaar kon àpp bi mat na maa ngi waat ci alxuraani Cheikh Béthio ma wax loolu may dégg àpp bi mat na waaye bu ëllëgee fii dara jëriñu fi dara lu dul liggéeyal Serigne Touba maa ngi li dénk bu ëllëgee maa ngi lay ñaan yow journaliste lii may wax bu ci yokk bu ci wàññi bu ci dagg dara na bu tuuma làqutuma li may wax damay mën a dóor cib kaamil alquran ni nii ma ko waxee noonu la demee waaw daldi ni segeem app bi mat na maa ngi ci juróom-ñett fukki at ak ñaar kon nañ waaj dara jëriñu fi dara lu dul liggéeyal Serigne Touba te ku nungu wala toppe kenn du la topp daldi ni bu ngeen ma gisul soxna Adja mi mu ni moo ku ma jubbool la soxna Adja ku ma bëgg la soxna Batoor mii nag moom laa gën a jubbool moom laa gën a xaritool moom laa gën a maneel soxna Ayda mii nag léeg-léeg moom ñu àtteenu man ak moom waaye li ma leen xamal mooy liggéeyub Serigne Touba bi ma Serigne Saliou teg sama loxo dama ko teg ci loxol koo xam ne bu ëllëgee fam war a jëm du ko fa jëme su ëllëgee su ngeen ma gisul na ngeen jàpp ci soxna Ayda Serigne Saliou lim defan ci man def naa ko ci soxna Ayda foofa la gaa yi jóg dukkat loo ñu digal ñu def loo ñu tere ñu ba mu tàllal leen loxo ni leen hee lu ngeen wax lu ma leen digal ñun ko ñu def lu ma leen tere ñun ko ñu ba mu ni soxna Ayda mii laa leen booleen ci soxna Ayda nag boo ragalee doo dem boo gestoo doo dem ndax li ma def ci yow bi ko Serigne Saliou defee ci man bu ma ragalan du ma dem bu ma gestoon du ma dem surtout ngay jigéen ma def ko ci yow soxna Ayda at mu jot màggal gii dinaa fa jëlee nag ba dimanche bee paase rek laa fa mujj jëlee nag dama faa jëlee nag dimanche altine talaata ma ñëw màggal si Tabaski gu jot dinaa fa jëlee ay xar màggalug Daaru Salaam gi nga xam ne dañ koy def ci juróom-ñaari fani Tamxarit wi ay nag la yónnee ay koppar yu bari xéewal gu bari kon soxna Ayda jëf ji muy jëf dafa yéeme daf koo yokk ndax Cheikh Béthio ñun bim ñuy dig nagi màggalu Touba la ñu digan nagu màggalu Daaru Salaam
soxna Ayda moo ci yokk xari tabaski yi kon soxna Ayda mooy ñett ñii lañ koy wax boroom xarit tabaski yi boroom nag yu bari yi boroom toggi ajuma yi waaye dinaa ci dolli di ko ñaan bu mënee nekk ñeent dama bëgg ñu dolli ci ñu bari ay kilifa yi diine ay village yu bari dañuy ñëw ci man ndax xam nañ fu ma nu ma demeek soxna Ayda ñu ni dañ doon sàkku ndimbal mu jàppale leen ci jumaa yi ndax ñu bari dañu tàmbale jumaa yi te àggul ay kilifa yu bari ay dëkk yu bari di ma andili leetar man leen da ngeen di téye leetar bi ba heure bu ma toogee soxna si bam joxe ci ndigal ma door koo def waaye du ma jël benn leetar di ko yóbbu te tooguma ak moom ndax gisaguma ko woon maanaam pour maanaam waxtaan ceeg moom kon li ma koy ñaan mooy toog gi ajuma yi saxal na ko nag yi saxal na ko xar yi saxal na ko jumaa yi daal laay ñaan laa koy ñaan mu raw ci ndax moo raw ci nag yi moo raw ci xar yi moo raw ci toggi jumaa yi toggi ajuma yi ñu bëri dañ ma naan soxna Ayda li ci ëpp lu muy def ci lu baax lu muy feeñ kaar bi mooy feeñ mais li ci ëpp yëpp da bëggul mu feeñ est-ce que loolu dañ koy dëggalee nga xam te ne yow am nga wëllëre ak moom lii may wax nii amul kenn ku ko ñemee wax ci ñi soxna Ayda yilif man sama wëllëre la sama xarit la sama soppe la waaye man ñooñu nag ca ndaakun yooyu nag ànd ak soxna Ayda saxaar lañu ci raay bi rek la ñuy jaar man nag man roppalaan laa man fu ma neex laay xàll jaar ci kaw damay naaw man moom ni naa leen man lu ma gis soxna Ayda lu baax dama koy wax ndax gisuma dara ci lu moom loo xam ne nii lu lislaam tere la wala lu diine tere la wala yu kilifa yi tere la moo tax li ma gis ci moom dama koy wax bokkuma gaa yi koo ci ni soxna Ayda dégg ko micro nungu wala wax ndax joxuñu leen ci ndigal man roppalaan la ca damay naaw rek wéyale rek. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.